Coucou, hello Mega, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag damay wax ci góoru Sénégal seen bëgg lu yomb seen égoïste. Yow da ngay takk jigéen fekk mu am ay doom nga takk ko war koo yóbbu sa kër dégg nga naan ko sa doom jiitle yi sa doom du doomu jiitle lañ koy woowe waa sa doom yi yóbbu leen seen kër maam waa sa doom yi na leen seen baay dundal pour lan yow boo bëggee ginaar doo bëgg ay cuucam balaa maa dee nag mu nekk jigéen bu ñàkk fayda irresponsable bëggëb sëy bëgg góor bu ko ku góor ki waxee loolu au lieu mu am fulaay gàdduwaat ay bagaasam dem ñibbi éduquer ay doomam déedéet day jël doom yi yóbbu leen seen kër maam wala mu yóbbu leen seen kër baay ñuy toltolaanu di taxawaalu di wër di dox mooy nekk xale yooyu nga xam ne dañuy màgg nekk agresseur wala ñuy nekk fàqmaan wala ñuy nekk ay bandi wala ñuy nekk ñu baal ma si kàddu gi jigéen ñooñu di jaay seen bopp parce que lan amuñu éducation de base. Yéen góoru Sénégal bëgg ngeen lu yomb te yéen daal bu ngeen sëyee ba divorcé du ngeen amaat benn problème pour sëy waaye jigéen bu sëy ba tas am nga problème. buñ la naree takkaar sax ñaan kii nga xam ne daa sëy ba tas kii loo koy doyee sëy ba tas lu si nekk sëy bu yàlla dogaloon ba dogalu ko boroom jóge fa lu ci nekk ku doon sëy ba am doom boo ko bëggee doo bëggaale ay doomam mais ngeen bëgg lu yomb yabaate irresponsable naan ay waaw yóbbul xale yi seen kër maama xale yi duñ fi mun a nekk na leen seen baay yor yow nga yor seen ndey doo yor seen doom ku bëgg doom kay ku bëgg yaay da ngay bëgg doom bu ko defee nag jigéen ba yow bu fekkee jigéen ñu ŋàppaaral yooyu bëgg a sëy bëgg a góor bay bëgg a dee toog fa nag naan dañuy sëy waaw sama sëy bi du ngeen ma ko yàqal toog leen seen kër maam wala toog leen seen kër baay ñàkk fayda doom danga kaa mën a jëndeeg lenn ku la bëgg te mënut a bëgg say doom nga ne ko fa ñuk dem toppatoo ji say doom jox leen éducation de base loolu kese moo waral xale yi fi mu nekk nii amuñu éducation de base ndax gisuñu ku leen éduquer di taxawaaluy toltolaanu fu ne ñu dugg fa di génn yéen bàyyi leen ñàkk fayda doom kenn mënu koo jëndeeg lenn ku la bëgg te bëggul say doom nga ne ko fa ñukk ni yëkk bu naqari dem toppatoo ji say doom te xam ne xale yooyu bu ñu màggee liñ lay mënal sa jëkkër ji nga nekkal du la ko mënal am na góor ñoo xamante ne bu ñu sëyee ak yow nga yor doom ñu naan la ay sa doom ji du fi ñëw pour lan loolu yow boo bëggee ginaar doo bëgg ay cuucam